asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu ñëpp di ñaan yàlla doolu jàmm réew mi ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu gan di ko ñaanal jàmm di nuyu asfal bu al amin sa yëmbal di transporteur bu mag di stoptal Cheikh Mbacke Ndiaye sa Pikine tey dañu ñëw si wàllu maniw parce que ñu bari ñu koy jooy ndox mu oyof man mi bariwul bu may ànd ak soxna si dara du génn donc jooy yi bari na daal ba tax tey jàmba di bari na jooy li bari na ñu woon tey si benn tegtal bu am solo daal jox leen si juróom-ñaari mbir yoo xamante daal si kàttanu yàlla ku ko jëfandikoo yàlla mën na yombal say mbir bu njëkk bi daal mooy reenu daxaar ak ñocc moom ngay wut juróomi reen daxaar bi juróomi reen nga togg ko ba mu ñor saa yoo xelee genn wàll kaas ba ngay naan def si ku delem naan si kàttanu yàlla dana yokk ndox mi ñaareel bi mooy daxaar ngay jël danku daxaar nga jàmb ko boo ko jàmbee segg ko si litre ndox saa yoo lekkee boo xelee genn wàll kaas nga jël ku delem def si naan mooy ñaareelu tegtal ñetteel bi mooy da ngay wut jinjeer nga def ko jus saa yoo lekkee rek nga xelee genn wàll kaas booy def jus nag loxo bi baax na nga dëbb ko def ko si litre ndox segg soo lekkee da ngay xel genn wàll kaas def ko du lem naan boo ndekkee boo añee boo ree tegtal bi si topp mooy reenu caxat ak mbante maare muy le Leptadenia astata ou bien Leptadenia lancifolia ak li ñuy wax mbante muy la Senna occidentalis ou Cassia occidentalis boo amee bu nekk juróomi reen rek da nga koy togg ba mu ñor si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo ree tegtal bi stop mooy xobu mbal muy lëfal bi yaa xirta boo amee xobu mbal yooyu da ngay tibb solo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox juróomi minute nga segg ko saa yoo xelee genn wàll kaas def ko lem naan boo ko defee boo ndekkee boo añee boo ree dina yokk ndox mi dina tax ndox mi nekk ndoxum qualité aussi dina tax wala njaani si gën a dund yi doon gaaw a dee day tax ñuy dund soo xëyee suba gi it nga jël benn nen nga dindi lu mboq li jël lu weex li bati ba mu kii nga naan si kàttanu yàlla dafay yokk ndox mi reenu keng nag nga boole ko xob bi da ngay jël si reen yi juróomi reen jël si xobu keng bi lu ngëpp nga boole leen baxal ko si litre ndox di ko naan par kaasu attaaya boo ndekkee boo añee boo ree lii moom leen dara mënu ko si wàllu woowu kon lii lañu indi woon si loo xamante bu ko nit ki jëfandikoo dina ko dimbali ba ndoxam bari ndoxam sakkan ndoxam nekk qualité ndoxam am doole aussi buy génn aussi cis jooju muy def mu mën di feeñ ndax ñu bëri daal dañuy gëstu gis mu génn te dafa am benn cis bu mu war a def mooy wane ni mi ngi ñëw ak doole waaw question yi ñaar la kii daal yaafa ko sonal yaaf na wut xobu ngi gis ak njàndam ngi gis ak njàndam boo tibee solo ba mu fees si mélange bi nga baxal ko ba mu baax nga sëgg si di ko suuroo suba ak ngoon si kàttanu yàlla dina dindi yaaf boobu bi ñuy jeexale mooy kii daal nee na bët dafa ne suufane si bët yi ay sotti la koy def wutal xobu daxaar rek boo tibee solo ba mu fees nga baxal ko si liis ndox di ko xël moo di si xool si kàttanu yàlla leen nga tàggoog loolu leen tàggu fii leen jox raan si benn émission jërëjëf